Waalaikum sama gaay maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm waaw comme d'habitude rek dañoo ñëwaat defaat benn vidéo sur WhatsApp quoi donc tey mu duñ leen woon exactement noo leen di économiser seen données parce que la plupart du temps ñu si gën a bëri WhatsApp la ñuy utiliser te des fois connexion bi day gaaw day lekk connexion bu bëri daal donc vous voyez donc loolu lañ leen di ñëw woon exactement nooy def ba économiser sa données par WhatsApp doo fa te tamit nit su la envoyé ay photo ay vidéo wala ay audio yu diis même diisul sax donc nit su la envoyé dara rek yow tant que yow téléchargé woo ko sa bopp rek voilà donc du exécuté wu quoi du doon loo xamante ne c'est automatique donc téléchargement automatique la ñuy dem désactiver quoi voilà donc c'est valable pour toute forme de WhatsApp voilà donc bàyyi ma woon leen exactement fu ma dugg da ngeen di ñëw seen WhatsApp ngeen ñëw paramètre soo leen duggee paramètre ngeen wàcc fii utilisation de données et stockage soo leen xasee ba dugg foofu mooy gis ngeen fii fu ñu def noonu téléchargement automatique des médias les médias vocaux sont toujours téléchargés automatique fii gis ngeen da ngeen décoché yëpp fii tamit ngeen décoché yëpp muy photo muy audio muy vidéo muy document yow daal da ngay xool bu la neex nga téléchargé c'est pas automatique lépp ngay désactiver ñett yi ngay gis ni fii nii yëpp muy bii lépp ngay désactiver donc qualité de chargement des photos qualité de chargement des photos mun nga ko def automatique mun nga ko def qualité optimale bon ça dépend de toi quoi waaw si yow rek la dépend mun nga ko def économiser de données aussi waaw mais tamit fii tamit bon mun nga ko activer fii ngeen gis ni ngeen activer ko pour ngeen consommer moins de données waaw moins de données quoi donc en tout cas daal c'était ça et n'hésitez pas à vous abonner et à liker cette vidéo donc à la prochaine et merci beaucoup.